salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax amaat mbégte ak contentement dellusiwaat ak yéen seen émission sunu yaakaar niñ ko xamee niñ koy faral defee dañuy jël ay xew-xewu jamono niki ay taalibe Insa te xool lan la Insa jàngale woon si lu jëmee ci xew-xew yooyu. waaye léeg-léeg tamit dañuy def ay jukki maanaam li nga xamante ni bindu yonent yi muy Sabuur muy Tawrat muy Injil wax nañ ko te ñu jukki leen nga te si loolu la ñu nekk si jukki si njalbeen ga bokk si benn si téere yi nga xamante ni yoon ci yàlla Muusa moom moo ko bindu woon. Yusufa kon di doomu Yankooba donc tey jii si dundam la ñuy dem moom laa fas yéene jukki leen ngir ñu xam bu baax fi nga xamante ni loolu yàlla def ak Yusufa kon dinaa liir si njalbeen ga saar fanweer ak juróom-ñaar tàmbale si aaya 1 mu ne Yankooba dëkk réew Kanaan fa baayam dëkkoon. lii mooy nettali bi jëm si askanu Yankooba. Yusufa nekkoon na waxambaane wu fukki at ak juróom-ñaar di sàmm jur gu gàtt ga moom ak i magam di ay doomu Yankooba. jur gi baayam te Yusufa nettali baayam lu ñaaw te baayam la magam ya di def. kon Yusufa da doon nettali li nga xam ne moom la magam yi doon def bu ñu demee ci àll ba da ko doon nettali bu dellu see da ko doon nettali baayam. fekk cofeelu Yankooba ci Yusufa la gën a fës ci biir doomam yépp ndax li mu ko jur ci mujj ci bi muy jëm mag la ko jur. noonu mu ràbbal ko mbubb mu yiw. mag yi gis nag ne Yusufa la seen baay gën a bëgg ci ay doomam. kon mag yi dañoo gis ni seen baay Yusufa la gën a bëgg ci ay doomam ñu daldi ko bañ ba bëggatuñu séq ak moom benn baat bu rafet. am bés Yusufa gént ñetteel ko ay magam ba tax ñu gënanti ko bañ. mu ne leen déglu leen li ma gént. dañoo nekkoon ca tool ya di góob ba ñu takkee sama takk daldi jóg taxaw te seeni takk daldi ko wër di ko sujjóotal. mag ya ne ko xanaa dangay falu ci suñu kaw walla boog danga nara nekk sunu sang. noonu ñu gënati ko bañ ndax ay géntam ak i waxam. la sa tegu geneen gént dikkalaat ko mu nettal ko ay magam ne leen déglu leen li ma gént. jant bi weer wi ak fukki biddéew ak benn dong te di ma sujjootal. la sa tegu mu nettali ko baayam ak ay magam waaye baayam yedd ko naan lu gént googu nga def ndax man ak say yaay ak say mag dinañu la raamal si. noonu mag yi di ko ñee waaye baayam denc ci xolam li mu nettali. am bés nag ay magam dem sa réewu Sisem sàmmi seen jur baay. booba Israël ne Yusufa xam nga ne sa mag yi sàmmi nañu Sisem kaay nag ma yónni la ci ñoom. Yusufa tontu ne waaw jekk na. Yankooba ne ko demal seeti say mag ba xam ne ñu ngi ci jàmm ñoom ak jur ga te ñëw nettali ma ko. noonu mu yebal ko mu jóge xuru Hebron agsi Sichem. ba mu agsee nag muy wëreelu ca àll ba te nit daje ak moom ne ko loo doon seet. mu tontu samay mag laay seet xanaa mënoo ma wax fu ñuy sàmmee. nit ko ne ko jóge nañu fi daal ndaxte dégg naa ñuy wax ne dañoo dem sa Dotaan. noonu Yusufa daldi toppi ay magam fekki leen sa Dotaan. bi ko magee séenee fu sore te laata mu agsi ci ñoom ñu mànkoo ngir rey ko. ñuy waxtaan naan boroom gént yaa nga nële di ñëw léegi nag nanu ko rey ba noppi sànni ko ci biir benn ci teen yi te nu ne rabu soxor
faat na ko kon fu muy mujjee moom ak i géntam. waaye Ruben dégg ko jéem ko musal ci seeni loxo mu ne bu nu gàddu bakkan teg ne leen bu leen tuur deret sànni leen ko ci teen bi ci àll bi waaye bu ko loxo dal. mu wax leen noonu ngir bëgg ko musal ci seeni loxo delloo ko baayam. bi Yusufa agsee ba ci ay magam nag ñu daldi futti mbubbam te muy mbub mu yiw mu sol ñu jël ko sànni ko ci biir teen wa fekk teen wa daa deey ba ne taras ba noppi ñu toog di lekk. noonu ñu siggi xool gis gëléem yu bànni Ismaayila sëf cuuraay dàkkande ak ndàbb ñu jële ko réewu Galaad jëme ko Misra. ci kaw loolu Yuda ne ay doomi baayam bu ñu reyee suñu rakk ji nëbb deretam lu ñu siy jële teenu ko jaay waa giiru Ismaayila te bu ko sunu loxol dal ndax sunu rakk la di sunu suux. te doomi baay yi déggal ko. kon nag bi julay giiru Majaan yi di jaar ñu xëcc Yusufa génne ko ca teen ba jaay Yusufa waa bànni Ismaayil ci 2 fukki tojjiti xaalis. noonu ñu yóbbu ko Misra. bi nga xamee ne Ruben dellu na ca teen ba mu gis ne Yusufa nekkatul ci biir mu mettitlu ko ba daldi xotti ay yéreem. mu jóge fa dem ca ay rakkam ne leen xale ba nekkatu fa man nag nu may def léegi. noonu ñu jël mbubbu Yusufa rendi ab bëy taqal deret ja ca mbub ma. bi ñu ko defee ñu yoot mbub ma mu yiw ma seen baay ne ko mbub mi lañu gis seet ko bu baax ba xam ndax du mbubbu sa doom am déet. bi ñu waxee ba noppi Yankoba xool ko ne leen mbubbu sama doom la rab bu soxor jàpp na ko xanaa kay daggate nañu Yusufa. ci kaw loolu Yankoba mettitlu ko ba xotti ay yéreem daldi taraxlaayoo ab saaku te jooy doomam bés yu bare. ay doomam yépp góor ak jigéen ñëw di ko defal waaye nanguwu ko. mu ne damay jooy ba dugg ca bàmmeel. noonu baayam jooy na ko. gannaaw ga waa Majaan yóbbu Yusufa Misra jaay ko Potifar kenn ci jawriñu Firawna di njiitu wotukaayu buur ba. kon li mooy ñettali bi njëkk ci nettali nga xamante ni moom la ñu fas yéene indil leen ci dundu Yusufa. kon Yusufa ñu gis ni dafa nekkoon gone goo xamante ni waxambaane boo xam ne baayam daf ko soppoon lool beral ko loxo ba tax mu féete xëy na ay magam kaw ba ñooñ tamit ñeewantal ko ba fas yéene ko rey. waaye gannaaw gi ñu jaay ko niki jaam ñu yóbbu ko Misra benn jawrinu Firawna daal di koy jënd yóbbu ko ci këram. kon loolu mooy nettali mooy jukki bi nga xam ne moom la ñuy indil tey te su ngeen bëggee xam yeneen yi ci topp fan la Yusufa mujjee ni ko yonent yàlla Muusa bindee ci benn ci téere yi nga xamante ne bind na ko kon da ngeen ñuy toppaat ci beneen émission bu ko defee ñu continuer wéyal njàng bi ba xam fan la Yusufa di mujjee ci réew moo nga xam ne fa lañ ko jaayoon. kon ñu ngi leen di sant di am mbégte bu rëy ak contentement ci li ñu mën a séddoo ak yéen kàddu yi di leen wax ni su fekkee am ngeen ay laaj mën ngeen ñu bind privé wala ci commentaire bu ko defee dinañu leen tontu seen ay laaj leen fàttali tamit laaj yi li nga xam ne jukki bi moom ñu leen indil ñu ngi ko jëlee ci Bible bi ci benn ci téere yi nga xamante ni moom la yonent yàlla Muusa bindoon. kon ñu ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal jàmm yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm te def jàmm ci réew mi di Sénégal jërë ngeen jëf.